الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي الرحمة wa ala alihi wa ashaabihi al-a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya himmata shaykhi ihduri lana bihadzal ma'dari wal ta'atufi bin nazratin ta'ti lana bi dhafari. Mbokki jullit yu tedda yu ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ci seen YouTube bu mag bi muy Nassirou TV nekk fii ci Almadi ci markaz Nassiril Haq bil Haqi mooy institut islamique bu imam Ahmed Niass. ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nuyoo bi gën a tedd gën a màgga muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi ñaan subhanahu wa ta'ala lii baat yooyu di signifié muy jàmm ju bari ju ànd ak yërmande barke yal na yàlla def ko ci yéen def ko ci ñun waaye defal ko mboolem jullit ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf. Tabarakallahu mbokk yi ñëw nañu ak yéen ci téere bu tedd bu màgga bu bari njëriñ muy al asmawiyu muy téere boo xam ne benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee Abdul Bari moo ko liggéey def ko ci wàllu fiqh jàngale ci njàngale moo xam ne mu am solo la. Abdul Bari moomu mu ngi dëkk bu ñuy tuddee al asmawiyu waaye mu ngi bokk ci tariqa bu ñuy tuddee a tariqa rafaa'i yi waaye mu ngi bokk ci masabu imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu. Abdul Bari moomu benn borom xam-xam bu mag la woon. bis nag lenn ci ay xaritam dañoo wax ak moom laaj ko ne ko xam-xam bi la yàlla dénk ni mu leeree rawatina ci wàllu fiqh bëgg nañ daal nga liggéey tabarakallahu benn téere ci wàllu fiqh su ko defee jullit yi jëriñoo ko. nee na loola tabarakallahu moo sabab mu liggéey téere bi. nee na nag bi mu koy liggéey dara taxut du da ko def ngir ñi ne Abdul Bari moo bari xam-xam waaye da ko def rek tabarakallahu ngir yaakaar ci yoolub yàlla raajiyan li sawaabi. ci buntu bu njëkk ci téere bi nag mu ngi ciy jàngale yi nga xam ne tabarakallahu ñooy firi njàpp maana ñooy toj njàpp. yi toj njàpp nag tabarakallahu dafa am ahdaas mooy yi nga xam ne ñoo koy teg directement waaye dafa am yoo xam ne du toj njàpp directement waaye tabarakallahu yay toj njàpp dala caa mën a fekk te doo ko yëg. loola mooy asbaabiya ñi far boole ko ci yi nga xam ne mooy yàq njàpp. yi nga xam ni mooy yàq njàpp directement juróom la. ñett ya tabarakallahu mu ngi tukkee ci buntub kanam yeneen ñaar ya tabarakallahu ñu ngi tukkee ca buntub ginnaaw. ñett yi tukkee ci buntub kanam ba ca njëkk tabarakallahu mooy tuur ndox. nit ki bu fekkee da nga jàpp tabarakallahu tuur ndox demal nga yees lu jiwaat sa njàpp yàqu na. beneen ba mooy lu ñu tuddee almasyu masyu fuqaha yi dañuy wax ne tabarakallahu ci bànneex bu ndaw lay génn. nit ki bu fekkee dafa tabarakallahu yëg bànneex awraam jog awra boobu tabarakallahu bu daanoo ànd ak ndox moomu ñuy tuddee masyu nga xam ne ndox mu rattax lay doon mu sew bu fekkoon mu yor njàpp la yàqu na. beneen ba tabarakallahu mooy wadd yu fuqaha yi dañuy wax ne ci mujjug tuur ndox lay génn. moo tax nit ki bu tuuree ndox dañoo bëgg tabarakallahu mu xaar ab diir su ko defee mu daal di raxasu waaye bu fekkee dafa tuur ndox rek daal di jël awraam dugal ci tubóoyam loola ñuy tuddee wadd yu mën naa génn moom tam am ndox la mu sew tabarakallahu mu rattax. bu fekkee tabarakallahu jàpp na nag ndox mooma daal di génn bu boobaa njàppam day yàqu loola mooy wadd yu. kon tabarakallahu ñett yi mooy ñett yi nga xam ne day génnee ci buntub kanam
muy mas yu ak waddu yu ak bawlu muy tuur ndox. yeneen ñaar ya ñi ngi génnee ca buntub gannaaw yooya tabaarakallaahu mooy dem toilette. bu fekkee da nga jàpp daal di dem toilette njàpp la yàqu na jàppaatal, wala tabaarakallaahu loola ñuy tuddee ngalawal muy génnee ci buntub gannaaw bu fekkee da nga jàpp bu la loola dalee demal nga yes li jiwaat njàpp la yàqu na. kon juróom yi mooy juróom yi nga xam ne tabaarakallaahu boo jàppee kenn ci ñoom dal la rek njàpp la yàqu na, demal nga daal di yes lu jiwaat. yeneen yi mooy sabab yi nga xam ne day yàq njàpp. sabab yi yàq njàpp loola nelaw ca la bokk. nelaw nag fuqahaa yi dañ ko séddalee tabaarakallaahu ñeenti xaaje nag ñaar ya tabaarakallaahu day yàq njàpp, benn ba du yàq njàpp, waaye beneen ba te mooy bu ñeenteel ba booba tabaarakallaahu sopp nañ ci aji nelaw ji mu daal di dem mu jàppiwaat. nelaw yu yàgg lool te diis lool day yàq njàpp. nelaw yu gàtt lool diis lool day yàq njàpp. nelaw yu gudd lool waaye woyof lool du yàq njàpp, waaye sopp nañ ci moom mu daal di yes lu jiwaat. naki noonu nelaw yoo xam ne dafa gàtt lool waaye woyof lool tabaarakallaahu nelaw yooya du yàq njàpp. nelaw yu gàtt lool woyof lool nag fuqahaa yi dañuy wax ne mooy nelaw yoo xam ne nit ki tëdd ci néeg bi di nelaw bu nit di dugg wala muy génn dina ko yëg. nelaw yooya bu fekkee nelaw yu gàtt la waaye yu woyof la tabaarakallaahu yooya du yàq njàpp. ba tey bokk na ci yi nga xam ne day yàq njàpp mooy zawalul xaqal muy dañum xel. nit ki bu fekkee dafa jàpp tabaarakallaahu daal di tàggu ak xelam, loola nag mën naa jógee ci li ñu tuddee saddum jinne. nit ki bu fekkee dafa jàpp tabaarakallaahu daal di daanu rab njàppam day yàqu, ndax ci moment boobu yenn ci yàq njàpp da ko caa mën a fekk tabaarakallaahu te du ko yëg. nak noonu loola ñuy tuddee xam. bu fekkee da ngaa jàpp yàlla dogal nga xam, bu boobaa njàpp la yàqu na. wala da ngaa jàpp daal di màndi, moo xam la mu màndee tabaarakallaahu sàngara la maanaa lu dagan la wala lu xaraam la, comme màndi na rek bu fekkee mu ngi yoroon njàpp loola day daal di yàqu. ba tey bokk na ci yi nga xam ne day yàq njàpp mooy murtad. yàlla nañ ci Yàlla musal. murtad mooy ab jullit bu génne ci diine, bu fekkoon ma nga yoroon njàpp loola day daal di yàqu. ba tey bokk na ci yi njàpp mooy sikki sàkk. nit ki dafa jàpp ba pare waaye ma ngay sikki sàkka njàpp la toj na wala njàpp la tojut, bu boobaa dañuy jàpp ne njàpp la tabaarakallaahu toj na. wala sax muy sikki sàkka njàpp li ak toj gi lan moo ci jiitu, bu boobaa it tabaarakallaahu njàpp la day daal di yàqu. ba tey bokk na ci yi nga xam ne day yàq njàpp. góor bu fekkee dafa jàpp ba pare daal di laal tabaarakallaahu bopp sàkkaraam, moo xam mu laal ko ci biir tënki loxo ya wala ci biir baaraam ya wala ci pegg baaraam ya, donte benn baaraam la sax bu dolleeku, ndax léeg-léeg nga gis leen ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañuy am juróom benni baaraam, bu boobaa baaraam bu ndaw boobu di ci dolleeku. bu fekkee baaraam baa ngay dund rek nga xam ne buñ ko laalee tabaarakallaahu mu yëg rek, baaraam booba bu jàppee laal ci awraam ci biir tënki loxoom wala ci pegg baaraam ya, bu boobaa tabaarakallaahu njàpp la day daal di yàqu. ba tey bokk na ci yi nga xam ne day yàq njàpp muy laal jigéen. laal jigéen nag fuqahaa yi dañoo wax ne ñeenti xaaj moo ci am. bu fekkee bi ngay laal jigéen gi da caa jublu bànneex am ko ci, njàpp la yàqu na. bu fekkee tabaarakallaahu ba mu koy laal jubluwuti bànneex waaye am na ko ca, bu boobaa njàpp la yàqu na. naka noonu bu fekkee tam ba mu koy laal jublu na ko ci waaye amut ko ci, tabaarakallaahu njàpp la yàqu na. bu fekkee nag ba muy laal jigéen ji jubluwut ci bànneex waaye amul ci bànneex tabaarakallaahu, bu boobaa njàpp la du yàqu. am na nag yeneen yoo xam ne def ko tabaarakallaahu taxul sa njàpp yàqu. loola laal buntub gannaaw ca la bokka. buntub gannaaw nit ki bu jàppee laal ko loola du yàq njàppam. naka noonu ñaari way yoore góor bu fekkee dafa jàpp laal ko njàpp la du yàqu. bu dee bopp sàkkara bala rek lay yàqu, waaye bu dee ñaari way yoore ya la laal tabaarakallaahu loola du yàq njàpp. naka noonu bu fekkee pëyum xale bu jigéen la, gone gu tuuti, kooka jàppul laal awraam tabaarakallaahu taxul sa njàpp yàqu. masalan bu dee jigéen la
yor na tabarakallahu ab xale bu ndaw laal googa muy laal awraam bu boobaa tabarakallahu du yàq njàpp naka noonu loola ñuy tuddee wàccu bu fekkee da nga jàpp yàlla dogal nga wàccu booba du yàq njàpp naka noonu lekk yàpp gilam du yàq njàpp ak loola ñuy tuddee nàmpatalu tabarakallahu ak gàjji yooyu du yàq njàpp naka noonu ree te mooy xàqataay ci julli bu boobaa julli ga mooy yàqu waaye njàpp la moom ala kulli haal tabarakallahu du yàqu naka noonu jigéen bu fekkee dafa jàpp daal di laal pëyam li ëpp ci fuqaha yi dañ ne njàpp la du yàqu bu fekkee ci kaw awra bi rek la laal njàpp la du yàqu waaye bu fekkee nag dafa jël baaraamam dugal ko ca biir nag tabarakallahu bu boobaa njàpp la day daal di yàqu kon tabarakallahu buntu bi yi la tënk moo tax mu ne xaala wax na acheikhu sëriñ bi al imaamu kadi njiit al aalimu kay aji xam al allaamatu kay xamalaa kon nga ne ko xamaguñ ko mu ne abdul baari mooy turam muy jaamu aji bind ji ndax baari ci turi yàlla yi la bokk moo tax ñëw na ci suratul baqara mu ne fa tuubu ila baari'ikum moo tax mu ne abdul baari jaamu aji bind ji loola mooy turam al asmaawiyu kay ko jóg asmaawiyu ci dëkk rafaa'iyu kay ko jóg rafaa'iyu ci tariqa rahimahu yàlla na gërëm ko allahu yàlla taala mu kawe mi mu ne sa'alani laaj na ma baadul asdiqaa'i lenn ci samay xarit laaj nañ ma an ahmala ma liggéey muqaddamatan lu ñuy jiital fil fiqi ci xam-xamu fiq ala mazhabi imaami malikin ci ngiiru imam malik ibnu anasin kay doomu anas radiya yàlla na gërëm allahu yàlla anhu ci imam malik fa ci sabab biñ ma laajee ajabtuhu laa ko tontu ila zalika jëm ci lim ma laaj raajiyan mbir ma may aji yaakaar li sawaabi ñeel yool baabun nawaqidul wudu yi buntu bi mooy jàngale yi firi njàpp ihlam xamal wafaqaka yàlla na dëppale la allahu yàlla taala mu kawe mi xamal ne anna nawaqidal wudu yi nak yi firi njàpp ala qismayni aji nekk la ci ñaari xaaj jaar ak majruur ji noonu nga koy firee ndax anna day sàkku lisima xabar nawaqid ji mooy lisim ji wuddu i mudaaf ilayhi la kon qismayni ji ala qismayni ji jaar ak majruur jooju moo koy xabaral moo tax noonu nga koy firee kon da nga naan anna nawaqidal wuddu i nak yi firi njàpp ala qismayni aji nekk la ci ñaari xaaj ahdaasin ay toj wa asbaabi ahdaasin ak sababi toj fa amal ahdaasu daal toj yi fa xamsatun juróom lañu salaasatun ñett yi minal xubuli mu ngi tukkee ci buntub kanam wahiye ñoom almasiyu mooy génnug masiyu wal waddu yu ak génnug waddu yu wal bawlu ak tuur ndox was naani ñaar yi mina duburi mu ngi tukkee ci buntub ginnaaw waxuma ñoom ñaar alxaa'itu mooy dem tuwaalet war riixu ak ngalawal wa amma asbaabul ahdaasi daal sababi toj yi fa nawmu mooy nelaw wa huwa moom nelaw nag ala arbaati aqsaami aji nekk la ci ñeenti xaaj tawilun nelaw yu gudd ngay wax nawmun tawilun la ñi xasaf naw mu bàyyi fa tawil ja kon da nga naan tawilun nelaw yu gudd saqilun yu diis yanqudu day firi alwudu a njàpp qasirun nelaw yu gàtt saqilun yu diis yanqudu day firi alwudu a njàpp aydan ba tey qasirun nelaw yu gàtt xafifun yu woyof laa yantaqidu du firi alwudu njàpp tawilun nelaw yu gudd xafifun yu woyof moom yustahabu def na sopp minhu ci moom alwudu njàpp wa minal asbaabi bokk na ci sabab yi allati sabab ya nga xam ne tanqudu dana firi alwudu njàpp zawalul aqali dañum xel bil junooni ci sababum saddum jinne wal ixmaayi ak xam wa sukuri ak mandi wayantaqidu dana firi ko ba tey alwudu njàpp bi riddati ci murtad wa bi shakki ak ci sikki saaka fil hadasi ci toj o bi masi zakari ak laalub góor sakaram almutasili bay aji jokk bi baatinil kaffi ci biir tenki loxoom aw bi baatini asabin wala ci biiri baaraamam aw bi jan bay ha wala ci pegg baaraam ya wala bi asbain donte asim baaraam la zaidin bay aji dolleeku in hassa ndem yëg na laal wa dana yàq njàpp ba tey bi lamsi ci laal jigéen wa huwa
moom laal jigéen nag ala arbaati aqsaamin aji nekk la ci ñeenti xaaj in qasada ndem jublu na ca laal ga allazata bànneex wajadaha mu am ko ca bu boobaa fa alayhi war na ko alwudu u njàpp wa in wajadaha ndem am na ca bànneex walam yaksid haata jubluwut ko ca fa alayhi war na ko alwudu u njàpp wa in qasadaha ndem jublu na ko ca walam yajid haata amut ko ca fa alayhi war na ko alwudu u njàpp wa in lam yaksid ndem jubluwut ca allazata bànneex walam yajid ha te amut ko ca fala wuddu'a den njàpp alay di ko war wala yantaqidu du fireeku al wuddu njàpp bi massi du burin ci laal buntub gannaaw walal unsayayni du càggene ñaari wuy yore ya wala bi massi farji saxiratin du càggene laal payum xale bu jigéen wala xay in du càggene wàccu wala bi akali lahmi jasurin du càggene lekk yàpp gilam wala hijaamatin du càggene nampatalu wala xasdin du càggene gàjji wala bi qaxqahatin du càggene xaqataay fi salaati ci julli wala bi masimraatin du càggene laalub jigéen farjaha pëyam waqiila waxeef na nag in altafa ndem lunkal na ko bu boobaa te mooy jël baaraamam dugal ko ca bu boobaa fa alayha war na ndaw sa alwudu njàpp wallahu yàlla ahalamu aji xam la tabarakallahu mu mel ni bunt bi foofu la jeexee xam naa foofu la ñuy yëkkitee jataay bi lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm ala waju gàtt la ak ñàkk fasaha in uridu ila al islaha mastataatu ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.